Rewmi 24 TV. kon nay leer naññ léegi nag lii nag moom mooy dernière nouvelle tey sànq information bu ma ko jotee à chaud laa ñëw defal leen live bu ma nee waa ji kon Macky Sall dafa déterminé mu ne ma booy wallaahi kilifa gi dafa déterminé wu nee na gisul luy tere man nee na moom bu Macky Sall di wax loolu dafa tiit ak lu fi am parce que dañ ko indi rapport li am journée bi dañ ko indi rapport au lieu mu xool rapport bi xool day arrière wala du arrière déedéet arrière wu le rapport journalier bi bu ñu ko indilee rapport journalier bi bu ñu ko indilee daf ne amul lu koy tere amul lu koy tere jël Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi amul lu koy tere jël Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi gisul loolu nee na contre vents et marées malgré rapport bi ñu ko indil moom nee na contre vents et marées gisul lu koy tere dugal Ousmane Sonko ci kaso bi loolu la leen wax boo leen gisee ba léegi amagul réplique gars yi ñu ngi foofu fees nañ dell Casamance dañoo dem ba nee nañ gis nañ ni kër gi Ousmane Sonko nekk fa moom moo tax gisoo ko leen ñu dem a songu kër gi wàcc fa wala daj ci kër gi ak yooyu parce que nee nañ ñoom bu ñu duggee foofu Ousmane Sonko nekk fa donc xaw ma nan la ñuy infiltrer foofu mais ñoom nee nañ ci seen réunion Ousmane Sonko nekk fa donc Sénégal pare leen li ñu tàmbali na gën a intensifié wu na gën a yokk na gën a saf na gën a tulleeg malek région yi nga xam ne tey yënguwul nañ jóg région yi yëngoogul nañu jóg région yu tàmbale nañ ko gën a tàmbali région yi ci nekk nag Ndakaaru Njaay ak Ziguinchor moom ñoo jëlagum pay ci affaire bi manifestation yi jamono ji Ndakaaru Njaay ak Ziguinchor ñoo nekk exactement jamono ji kenn xamul ku ci nekk yaa ngi bu examen amoon ñoom fu nekk nii dem nañ d'office kenn mënu leen te examen bi réussir nañ ko première étape bi Ndakaaru Njaay Jal Diop réussir nañ ko Ziguinchor réussir nañ ko yeneen région yi ñi ngi ay 4,5% lañ am Kaolack mi ngi ay 3,5% yeneen région yi daal maanaam kenn amagu ci sax 5% kon nag na gën a jaljali na gën a sap sama gars yi bu leen fàtte loolu après juge yi nga xam ne ñoom lañ wax ñëw décider pour liquider Ousmane Sonko am nañ seen adresse am nañ seen kër yi am nañ seen kër yi waajur am nañ lépp ñi ngi taxaw di xaar ba ñu mokkale mbedd bi ba mokk rumbax ñetti fan ultimatum ñu dem nag commencé songu seen biir kër yi dugg seen biir kër yi ñu seen njaboot yi gis ñu wan leen ni ñun ñoo fi jaar bàyyi fa trace boo xam ni ñoom duñ leen ci bàyyi xel bu ëllëgee bu seen doom naree def sale boulot pour éliminer wala liquider un leader politique dinañ seen famille dinañ réfléchir 10 000 fois avant ñoo bàyyi seen doomu xaram bu ñu jur bi nga xam ne mooy dem di sacrifier ay yeneen doomu jàmbur parce que fii boo koo fi gis doomu jàmbur la kon seen yaay yi dem jur xaju xaraam yooyu ba ñuy liquider yeneen doomu jàmbur ñooñu buñ ëllëgee buñ fa jaar